jere ngeen jëf ci kaddu yoy ci lañu doore modi teño bayyi chaxaan te liggey ñi ngi leen nuyu bax di leen ziar kenn ko ne ci turum ak santam di rafetlo and gi ci programme yi nga xamantene mi ngi am ci seen scène tas info tay dañu delu ci ci ñu ko daan defé modi émission bi di xam sa gox tay dañuy séti benen gox bo nga xamantene xamna jombul ñi ko xamul daan nañ ko deg modi dekk bi di gay ndjay di dekk bo nga xamantene xamna ñu bari daan nañ ko deg ñi ko dawul degit daan na gis leg leg fuñ ko bind dekk bobu mom lañ wara gëstu ngir xam ko xamna ñi ngi ci liñ bi ak kenn ko nga xamantene ku dekké fofara modi Mamadou Dem ñi ngoy siar bu baax té diko dalal ginnaw bam nuyo ak mbokki tas info yépp wara ñew ngeen léral ñom lu jëm ci li di dëkk bobu di gënjay wa alaykum assalam wa rahmatullah ta barakatuh serigne modou fall ma ngi leen nuy nuy mbokk wa tas info yépp di leen nuyu ñëpp bawma kenn du nuyu kenn ku nekk turam ak santam du nuyu wa senegal yépp di la wax ne ganjay mom moy fi nga xamanteni fa lañu guddo fa lañu yaro fa lañu magge sun lepp ganjay fa lañu jange fa lañu amé bac fa lañu défé lepp vraiment di dëkk bi nga xamanteni ni moy sunu lepp dal lepp luñu mëna am tay ganjay lañu titéro dal wax dëgg fël moy sunu lepp dal wax dëgg fël wa serigne modou ganjay dem mo ngi bok ci région de kaolack nek entre fatik ak kaolack digënté ganjay ak fatik mu doon 18 km digënté ganjay ak kaolack mu doon 24 km ba japp 25 km légui dëkk yi nga xamanté ni ñoom ñu jé ganjay nek ay les grandes villes mu ngi jël ay kabato ki jël gaay jël fatik jël kaolack jël sibassor dëkk yi mel ñu nek dëkk yi mag yi nga xamanté ñu ñoo taxalanté ganjay bu nekké ay dëkk dëkkani ndaw yi yu melni ciombé ngoj gambul ñoom seen ñun ñoy dëkk yi ndaw ndawani nga xamanteni ñun ñoo xeq ganjay wa ganjay non la terone leg bu nekké yaag joggé côté Dakarou Ndjay bo ñew bu Fatick bo yorké sa tank bo téggé 18 km di nga jot dëkk bu ñu wax ganjay même bo fu mu sa ñew di nga gis tableau yi féké yaag joggé côté Tamba bo ñew bu Kaolack di nga avancer doxat 24 km di nga di gis tableau yi même bo fu xamul di nga gis tableau ñu bind ganjay affaire yi bu nekké Touba gi nga joggé bu nekké ko Touba nga joggé mënu Touba nga joggé mënu ko jaaré Djourbel bo jaaré Djourbel nga jaaré ko Ndiop Ndiop après fini Fatick Fatick après ko dugat ganjay quoi OK bëgg na la baax baax jëri ngeen jëf jëri jëf ci tontu bi xamna benen laaj bi modi ni mbokki ganjay yoyu ci yeen yëngu ci lan gën di yëngu manam ci walu mbay ak chamak yi ci aju wala fofu ndax da am ay usine yi fay nekk di transformer yef yu mel non manam ci gan xétu yëngutu yëngutu mo gëna fess ci dëkk ba sama serigne siar na la waaw modo comme ni nga waxe rek say laaj amna solo torop wa xétu yëngu yi nga xamanteni mom lañu ragné lañu jotta ragné fi mom mu ngi melni danaka bay ak sam la wax deug fël danaka bay ak sam dal man la fi gis benen laaj bi modi ni yeen galankor ngeeni jankontel ci seen dëkk bobu jombul fan yi nit ñi ngi ko doon dégg ci yenn ci ay ciow yu doon am ci seen digg ak takkader yi ngir ngeen di manifester ngir ni kat dëkk boobu faaw ñu defal leen ay doodaan maanaam yo nga xamante ni dina mën a wax ñi doole oto yi loolu tamit ak yeneen gàllankoor yan ngeen di jànkonteel ak it lu jëm ci doodaan yooyu ci négociation yeeg yu ci aju fan ngeen ci toll wala yéen ngi continuer ba tey ci manifestation yi ngeen doon def ci fan yi yépp waaw comme ni nga ko waxee waaw loolu moom wax dëgg fa yàlla mooy li nga xamanteni ni moom moo nekk le point culminant bi nga xamanteni moo ñu tax a xeex quoi parce que jamono ñu toll nii nii parce que même boo xoolee sax suñ manifestation yi mujj yi nii comme ni nga ko waxee rek moom moo moom moo moom moo moom moo ko waraloon quoi muy mbirum doodaan ñoom seen fii moom moo la naxul moom wax dëgg fa yàlla suñu mairie bi nu muy doxee ñun neexul daal neexul dara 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 ndax lépp loo xamanteni ni vraiment dafa wala dafa war a avancé lu dëkk vraiment dañ koy xool du amul si dëkk bi daal amul si dëkk bi daal duñ ko ràññee si dëkk bi dañ ko gis yeneen dëkk yi bare bari mais fii moom mooy loolu yaa ma gën a xam bilaay beneen laaj bi moo di ni
ndax état bi mi ngi leen di taxaw ci seen bëgg bëgg wala ñi ngi leen di sétan ba légui ay it seen maire bu dé mairie la ndax ñi ngi taxaw askan wi wala tamit dañ leen di sétan ba légui waaw comme ni nga waxe rek fi mom mairie la quoi fi mom commune la quoi légui il fallait ku ñam maire quoi mais bon suñu maire mom wax deug fell bu nekké deug la yalla vraiment defalu ñu dara mu ngi taxaw di ñi ci rent rek mom état tam la même chose vraiment lepp lo xamné ñu ngi koy xaar ci état mbaa ñu ngi xaar ci maire vraiment gisuñ ko quoi gisuñ ko wax deug fell gisuñ ko parce que tout dernièrement rek vraiment comme ni nga waxe la fois passé comme ni nga waxe tout dernièrement rek vraiment ñu ngi done casse ay affaire do lan ñun tan dona lo xamanteni presse des années ngi ñu koy casse ba légui mais mënu ñu fex ba am ko quoi jerejeef señ bi dem xamna loolu mo nekkon laaj yi nga xamanteni waajalam nako ngir mëna xam dëkk bobu di gayndjay ngir ñi nga xamanteni ñi ngi téwlu man ko xam kon señ mamadou dem xamna nga tagato walé ñu mëna tecc émission jerejeef señ jere ngeen def mbokk yi lolou ma nekkon seen émission xam sa gox tay ji ñu doon geustu ci dekk bi di gayndjay xamna mbokk yi xam nañ ko ngir buñ fa waré dem ak galankor yi nga xamanteni dekk yoy ñing koy jangotel ngir état bi nga xamanteni ñing ñuy téwlu ñu mëna réagir agit taxawu leen ci galankor yoy yo xamanteni ñing ngi ci jangotel ñom dekk yoy xamna lolou ma nekkon seen émission bi di xam sa gox ngen andon ci présentation bi ak Modou Fall Mbelgor ñi ngi leen sant bu baax di leen gëreum di leen jox dig dajé benenu dibeer insha Allah rabbi